Birame Souleye Diop démb ba léegi am jàppal Birame Souleye Diop bàyyil Birame Souleye Diop mais Birame Souleye Diop li mu wax lan moo ci nekk. du am ku ñuy fekk ñu koy tuddee ngénte ma wax ko mu leer du am ku ñuy tuddee match football ndax tur wi turu Sénégal dong la Birame Souleye ku ko tuddee làmb yàq nga sa activité ku ko tuddee ngénte yàq nga sa activité. li mu wax ni lan moo ci nekk dootuñu parrainé ay làmb dootuñu parrainé ay football dootuñu parrainé ay ngénte mais loolu mooy dëgg. nañu xam ni dinañ liggéey ci tekk ak tey ci dal def ni ko président de la république Bassirou Diomaye Faye waxee premier ministre feelu ko ci mooy jubal jubbanti. d'ailleurs Sall Faye sax mu ngi koy wax nee na ministre yi xaaruñu si ñoom ñiy parrainé ay ngénte wala ay làmb wala ay football li ñuy xaar si ñoom mooy ñu développé secteur du sport yi ba nga xamante ne ñooñu duñu soxla ku leen parrainé pour ñu am xaalis. mais loolu mooy yoon loolu mooy dëgg gis nga Birame Souleye Diop heure bu génnee rek mu def polémique gars yi dal si kaw moom mooy lieutenant Sonko bi ñu gën a sonal te dëgg rek lay wax dafa nekk nit boo xamante ne dafa direct. la dernière fois aussi c'était pareil bi Macky Sall tànnee woon Amadou Ba pour mu nekk seen candidat ni moom di def 3e mandat léegi Amadou Ba lañ tànn ko pour mu nekk seen candidat dafa ne woon Amadou Ba na moytu balaa li xewoon Côte d'Ivoire di ko dal parce que Côte d'Ivoire Ouattara dafa am ku mu tànnoon parce que dafa ne woon def 3e mandat ñu dem ba ci biir ko génn àdduna après Ouattara mujjee ñëw am ñuy wax naan Ouattara moo ko saxalu ko pexe ba mu jur foofu coow mu ne woon Amadou Ba na moytu balaa loolu di ko dal loolu tamit juraan fi coow ba ñu jëloon ko fi yóbbu ko garde à vue bi ñuy defee tamit gouvernement bi ñëpp di génn naan way gouvernement bi nice ñëpp baax na kenn ku nekk teg nañ la fi ñu la war a teg mais Birame Souleye Diop moo fa amul woon place lan moo tax ñu koy dénk ministère de l'énergie du pétrole et des mines mais dañoo ne woon dañuy renégocier contrat yi Birame Souleye Diop c'est un juriste pour renégocier ay contrat kan moo gën a taxaw ab juriste pour gérer loolu noonu en plus mu nekk un homme de confiance nekk nit bu loyal mais sama gars yi parfois dafa c'est comme si dañoo am problème ak nit bu dëggu Birame Souleye Diop nit bu direct la il dit les choses telles qu'elles sont nekkul si ay politicienne mais ñun fii daal booy wax rek il faut ngay wax yu neex a dégg pour ñu ne waa yow yaa nekk un homme d'état wala yow yaa nekk quelqu'un qui communique bien Birame Souleye Diop li mu wax daa nekk si dëgg rek la wax ku am problème ak dëgg rek nag la ay waxu Birame Souleye Diop di déranger mais li mu wax daara nekk ci sport bi na leen mettre ci ay conditions parce que sport lu am solo la leen teg ci ay conditions yoo xamante ne du ñu soxla di parrainer kenn pour ñu siy génn loolu mooy yoon